ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam ci murit gi rawatina Baay Faal gi gaawal abonné fii di Serigne Amdy Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir wàcc nga Fall jaajëfati bali waxtaan bi nga xamante ni bëgg nañu ko amal vieux je pense que tu as les images voilà mu ngi noonu Serigne Modou Guissé fekk suñu ci plateau bi Adja écris-moi tout bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan bi ci Midi Plus bi ci télévision Futur Média bég lool ci jotaay bi ñu fas yéene amal tey ci Midi Plus bi donc le temps qu'on s'installe waaw pourtant bii baax na de benn ngi nii waaw yaaram ñëwul waa ñëwul toogee nii waa kon da ngaa yebale yaaram ñu ngi ziar bég nañu lool xaar ñu installé leen waaw ñu installé leen bu dee mën nañu teg vieux mën nañu tegal téléspectateurs yi lii ñu doog a tàmbali waxtaan bi nañu teg élément bi doog a ñëw waaw. Amar Seck sëriñ bi nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla moom waaw. waaw nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla ndax di nga koy wax joo xam ne doy na kii man waaw. nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm nee na mi ngi lay ñaanal Amar Seck nee na li nga yéene lépp yàlla na nga ko am ndax li nga bëgg nee na lu baax rek la nee na lu baax nag boo ko bëggee nee na faaw da nga ko am waaw jërëjëf jërëjëf waaw Amar Seck sëriñ bi nee na li nga bëgg da nga ko am ndax lu baax rek nga bëgg te li nga bëgg nee na mi ngi lay ñaanal waaw nee na mi ngi lay sant mi ngi lay ñaanal waaw waaw Amar Seck sëriñ bi nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla moom waaw. waaw nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si yàlla ndax di nga koy wax joo xam ne doy na kii man waaw. nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm nee na mi ngi lay ñaanal Amar Seck nee na li nga yéene lépp mi ngi lay ñaanal waaw nee na mi ngi lay sant mi ngi lay ñaanal waaw. mbokk yi mu ngoog ñu ñaanal leen bëccëg bu neex ci télévision Futur Média fas yéene tàmbali dalal sunu ñaari sang ci ndigal loo xamee ni mu ngi jógee ci xalif général des Baye Fall ci sunu loxoog taxawaay ci àggale rénovation jumaay Touba Serigne Oumar Seck général alali Cheikh Ibra ñu ngi lay ziar Serigne Moustapha Seck itam ci plateau bi ngir ñu waxtaane liggéey boobu ak lan moo ci nar a doon taxawaayu taalibe yi ak dooleb Baye Fall ak dugalub loxob Baye Fall ci liggéey bi donc loolu day doon ay message yu am solo yoo xamee ni bëgg nañu koo lancer parce que bëgg nañu fileeg nii ñuy jeexalee 2024 bi bay dugg ci 2025 bi ku ci nekk foo mënti nekk ci àddina nga dugal sa loxo ci wooteeb xalif général des Baye Fall jëm ci rénovation jumaay Touba xeebuñu dara xam naa ci biir émission bi dinañ leen won numéro téléphone yeeg numéro compte beeg naka la mbir mi nar a demee waaye yaaram ñu ngi ziar
bëgg nañu ci teewaay bi yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di ziar Seck ñu bàyyi leen ngeen nuyoo ñu doog nag tàmbali waxtaan bi ci lan moo war a doon taxawaayu sénégalais yëpp ndax du Baye Fall yi képp sénégalais yëpp ñoo war a ànd ak Baye Fall yi dugal seen loxo ci rénovation jumaay Touba. aoudu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin summa alsalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki julit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñëw fi nag ci kaddu ndigal ndigalul sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridine ci ndigal li nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ci lu jëm ci yeesal jumaay borom Tuubaa ji inni bi matxi aayantu ribxi xat an wanu ci mahal binaa yi tabax boobee nga xam ni muy jumaay Tuubaa ji am ni suñ borom may na ko Cheikhul Khadim sëñ Muntaxa toll ci war koo yeesalaat war koo liggéeyaat woo taalibeem bu mag bii di sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ne ko wool njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ba ñu dikk wuy si la nga digal leen nañ dox jëm ci jumaa ji sëñ Amdi Fall Modou Mbenda sant ko njaboot gépp waaye woo général mii nga xam ne mooy Omar Seck général di kenn ci njabootug sëriñ bi ne ko dama bëgg ndigalul sëñ bi nu dox jëm ci lépp lu waay man ci kattan ak doole ak alal ñu dox jëm ci jox sëriñ bi li mu yittewoo kon kàddu yooyu li ñuy ubbee di nuyu ñëpp maa ngi nuyu kilifa yi xarit yi soppe yi wëllëre yi waaye kaddu ndigal daal moo ñu fi tax a ñëw ci kaddu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ibnu sëñ Modou Mbenda Ibrahima ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi jox kaddu gi sëñ Omar moom itam incha allah mën a nuyoo. jërëjëf Seck général ñu ngi lay nuyu. ok maa ngi lay fay sëñ Pape Cheikh Diallo di wax jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb yàlla na saamam dolli ay ngërëmam barke Cheikh Ibrahima Fall allahumma amiin di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda sa borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba naa lim naan liggéeyal ko Cheikh Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd koog murid yëpp noonu koy ñaanale sangam bu tedd ba sëriñ Muntaxa Mbàkke ñaan su moom yàggal ak dundam wéral ay cëram ba naa lim naan liggéeyal ko maamam mu def ko ni ko bëgg te ànd koog murid yëpp di siyaare sëñ Moustapha Seck di siyaare mbooleem murid yi di siyaare mbooleem alali Cheikh Fall waa réew mi ak bitim réew ñu ngi siyaare murid yëpp rek di bismillah mu ngoog kon defe naa mën nañu tàmbali lan la ñiy seetaan war a comprendre ci ndigal li ci woote bi ci liggéey bi nga xamante ni du liggéeyu Baye Fall yi kese waaye woote Baye Fall yi la ci liggéey gu jëm ci rénovation jumaay Touba lan la ci sénégalais yi war a comprendre yaaram jërëjëf sëriñ Pape Cheikh Diallo gannaaw bu ñu la nuyoo ziyaara la jox la sa wàccuwaay ndigal li sëriñ bu mag bi dafa am tabax bu rëy bu mu yéene woon nisar ko ci dëkkam bay Touba woo Cheikh Mouhamadoul Moustapha taawam ba woo borom Daarul Muxti maam Thierno ak ñamu séqal liggéey ba borom gaawaan maam Cheikh Anta ak rakam ñax sëñ Balle Coro ñeenti ñii la xëy woo ni leen sun borom day aji màgg ji dafa santaani jumaa ca penku mu digal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma digal leen ko jëm leen ca tabax la boo xam ne sotti na ba noppi jëm leen ca bi ñu génnee taxaw ci buntu jumaay njaareem ji di waxtaan nuñ ci jëmee te jumaa jii di jumaay Jurbel door a sotti 25 ñoomuk jaaxle lool mu woowaat leen bañ dikk mu ne dikk ngeen mu ne ah kay maa leen woolu woon dama leen di dolli tabax boo ma leen di sant jëm leen ca sun borom da cay diggee yool bu rëy ma bëgg ngeen jot ci képp koo xam ni daf koy jéem a fànq ba ci nasaraan yi nga xam ne lu sotti ci réew mi seenub dogal a nga ca ku ko jéem a fànq danañ la teg fi barab yàgg sa kaddu ba ndigal li sotti su dee borom kaala la it ñu teg ko ci wet ba liggéey bi sotti jëm leen ca liggéey bu rëy la ma yéene leen yool ba foofee fa lañ génn dem dajeek laalaan tubaab la boo xam ne commerçant la woon nekkoon ci Jurbel laalaan waxtaan ak moom borom Daaru Muxti
sëñ Balla Coro Cheikh Mourou Moustapha maam Cheikh Anta ci lii sëñ bi bëgg mun leen lii ngeen bëgg de nasaraan yi ko man ñu nga ca sowu jant xanaa ñu woo leen ñu dikk fii ngeen waxtaan ak ñoom ñu leen woowee ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom ñu ne leen xeer yi koy def de xeer yu dëgër lay doon waaye ci sow lay jóge jëm ci penku kon de liggéey dana am taalibe sëriñ Daam Abdourahman Lo bu sant Samb moo yem ca waxtaan wa ne man di gis naa fi ay xeer borom Daaru Muxti ne ko foo ko gis mu ne ko ndokk ca la waxi sëñ Fallu ne ko yow sa ndigal mooy ànd ak kii dem saytu xeer ya muy wax sëñ Fallu nee na mag kookee ñu jaar Ndula jëm Tuubaa fanaan fa bët set ñu dem ndokk wut ay bant di kebat ci xeer yi fekk moo xam muy xeer yoo xam ne law na ba doon ay këll ca kaw sexaw ma wër ko sëñ Fallu nee na mu wut ay bant ba am ca dara summi sama kaala teg ca xeer ya ba ñu ñëwee njaareem wan ko kilifa yooyu ñu ma boole loon ñu wan ko tubaab bi mun a xeer wi képp moo mën a liggéey jumaa jigéen bëgg keroog la ñu wax ne sëñ Fallu kon mam Cerno ne ko am nga ndigalul wër réew mi ci woote borom tubaab woote na jumaa sëñ Fallu kon matière première bi sëriñ Fallu ko def moo ko recherché boo déggee mu naan xeer wu moo ko trouvé xeer wu njëkk wa mën a xeer wu mujj wa mën a très bien xeer wu mujj wu mooy 63 bi mu koy inauguré ànd ak Senghor xeer wu njëkk wa nee na xeer yi ma jële woon ndokk indi ko tubaab bi saytu ko wane wii dong nga baax maam Cerno ne ma kon wëral réew mi wax ne borom tubaab woote ni jumaa ca penku nee na fa ma sotti woon sama xeer yi ca Tuubaa ku indiwaat saw xeer fa nga ko sotti muy carrière ndokk bi kon xeer wu njëkk wa mooma xeer wu mujj wa mooma jumaa jooju nag tey jii moo tax a jóg Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax borom tubaab waxuloon boppam ni inna masjid alladi sa yubna fi manzili Tuuba man shakka fi irtifai binaihi wa tamaamihi li usrati asbaabihi wala li taassuri asbaabihi wa qillati alaihi faqad shakka fi llaahi Pape Cheikh Diallo sëñ Tuubaa toog ba mu neex ko mu woo ñu ma la wax muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha borom Daarul Muxti maam Cheikh Anta ak sëñ Balla Coro wax leen wax ji waxi borom Tuubaa la inna masjid alladi sa yubna fi manzili Tuuba sama tabax ba nga xam ne danañ ko tabax ca Touba fii manzili Touba firtifaa i binaihi man sakka firtifaa i binaihi ku sikki sàkk ne dana jóg dana sotti li taassuri asbaabihi ngir jafe-jafey jamono wa qillati alaihi ak néew jumtuwaay yi am jamono bii ba mën a sottal tabax boobee nee na ku ko sikki sàkk fakat sàkk fillaahi yaa ngi sikki sàkk mbirum yàlla dëgg la de waxi borom Tuubaa la du say wax li annahu aatanihi rabbi borom Tuubaa ne jumaay Tuubaa sunu borom jox na ma ko gis naa ko ak bët muy taaxu muurus aatanihi rabbi xiina kuntu atlubu minhu lil iyaali maa bi aydihim min al ayaadi ba ma nekkee ci samay noon ci géej gi la ma ko sunu borom wan muy taaxu murus moom lay wax ni inni bi max yi aayantu rëb xii xat an wa nu xii maxal binaa yi kon taaxu murus la bu sotti sunu borom wan ko ko malaaka yi njëkkante ko ak moom mu ni leen damaa amul njaboot bàyyi leen ma jox leen ko jinne yi jullit yi njëkkante ko ak moom mu leen damaa amul njaboot bàyyi leen ko Sëriñ Tuubaa nee na waxaale lii sunu borom ne ma innahu tamma jumaa ji ma la dig sotti na ba noppi ñu dox jëm ci rek moo ci des sëñ Tuubaa nii kon fa aayantuhu gis naa ko sunu borom wan na ma ko summa innama umirtum bihi bil ijtihaadi yéen kat dama leen a digal ci kaw ngeen am yitte yi dox jëm ci fii xidmatihi li yahlika man halaka an bayinatin wa yahya man haya an bayinatin loolee la wax Cheikh Modou Moustapha ne ko jëm leen ca ku dox seen diggante ak ndigal lii ci bëgg koo miigal ak bañ koo woote bu dee borom baat la ñu teg ko ci suuf ba ndigal li weesu bu dee borom kaalalit ñu teg ko ci suuf ba ndigal li weesu kon ndigal loolu la sëñ Muntaxa di woote waat ndax banaa liyal baaqi binaa an baaqiya ba xëyri xët min lil jënaani raaqiya borom Tuubaa ne na tabax bii jumaay Tuubaa su adduna doon tukki Pape Cheikh borom Tuubaa nee na jumaay Tuubaa du daanu du mab du rës sunu borom da koy taw bu ëllëg yomal xiyaam ñu taaj ko waaye du daanu day intact jumaa jooju nag sëñ Muntaxa toog ba mu soob ko mu ne dama bëgg kii nga xam ne moo ne ci biir te sunu xel du ko jël benn yoon
muy borom Tuubaa ak jumaa ji ñu jóg jëm ci war mooy jumaa ji mu digal ko mboolem yoonu murit waaye woo sëñ di Fall Modou Mbend mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bul fàtte ni Pape Cheikh liggéey bu Sëriñ Tuubaa mas a taxawal Cheikh Ibra Fall nga ca wet ga kay wax ñu yàqu la xanaa waaw Cheikh Ibra Fall mooy yoonu murit wallaahi te aw yoon sëñ Cheikh Fall nee na dox moo ko tax a jóg yoonu murit nag sëñ Cheikh Fall nee na kuy dox xam nga ku doxalit xam nga Omar mii nag sëñ bi tànn ko ci kaw mu war a woote woo adduna woo murit yi ci ñu dox jëm ci ndax moom mii sëriñ bi da koy liggéeyloo ci lu mu mën a doon ci tabax mu ngi jóge nii ci liggéey Mbàkke bii daara ji nga xam ne sëñ Muntaxa koy liggéeyloo sëñ di Fall Modou Mbend te mu tàmbali woon ci jamonoy sëñ Cheikh Jëmb xar yi Tabaski yi koor yi sëñ bi nag fii mu tolluwul ci ay xar ba ay nag fii mu toll sëñ bi xaalis la soxla ci jumaa ji rek ci jumaa ji rek Pape Cheikh jumaa ji xam nga baal ma de dogguma la waaye damaa bëggoon dugal numéro téléphone yi numéro yi nga xam ni ci la ñuy dugalee xaalis bi dugal itam numéro compte bancaire bi laataa ñuy jox kàddu gi général ndax liggéey bi dama ni sànq xalif général lu Baye Fall yi moo joxe ndigal bi waaye ndigal bi jëmul rek ci Baye Fall yi ci sénégalais yëpp la jëm moo xam sénégalais yi nekk fii Sénégal wala sénégalais yi nekk bitim réew même ñi dul jullit sax ñu ngi leen ciy woo ndax barke bi ci dugal sa 15 ci rénovation jumaa ji man ci borom xam-xam yi laa jàngee ni yokkute rek nga ci am te 2025 bi dañoo bëgg àddina ñëpp yokk ku bëgg a yokk nag dugalal sa loxo ci liggéey bi nga xamee ni sunu xalif bi woote na ko sëñ Amdi Fall ñu jox leen ko ngeen noté ko et fii mu tollu tembe mën ngeen tàmbali di dugal seeni barkelu donc numéro yi pour Wave beeg Orange Money ñetti numéro yii di affiché ci écran bi la benn bi di 78 534 89 11 beneen bi di 77 649 95 88 wala 78 466 25 16 bañu ñu Wave bañu ñu Orange Money waaye man Wave laa àndal jël leen li ngeen yore ngeen dugal ko ci dès à présent ci nii ñu leen di koy communiquer bu dee numéro compte bi sedd yàlla. Cheikh Ngoné maa ngi ñëw ci yow waaw loolu ndigal mooy ndigal li mooy Cheikh Ngoné te moo war a journal de maa ngi ñëw ci yow léegi ndigal laa ngoogu nag donc numéro bi benn yoon rek laa ko joxe Cheikh seede ko numéro compte bancaire bi di 36 20 48 54 001 mu ngi noonu affiché wu ci écran bi bëgg nañu sénégalais fu mënti nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew dugal loxoom ci wooteeb xalif général des Baye Fall jëm ci rénovation jumaa ji général ñu ngi lay waaj a jox kàddu gi dafa tombé ak benn waxtu jot Cheikh Ngoné yegsi pour présenter ñu journal wolof bi